bismillahi irrahmani irrahim assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru mag wi nu nekk di ramadanul muazzam di jiital ci lépp kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ziyaare moom di ziyaare bokki taalibe yeeg bokki julit yëpp kilifa gu baax gi fi jóge di sëriñ Moustapha Xasida sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdullahi borom dër bi moom Cheikhul Xadim. yàlla def na miinoon nanu ko lool at yële ca gannaaw amoon nañu jaxasoo boobu gën naa féex daanañu jëflanteeg moom ci lii nga xam ne moom dong nga yitteem muy mbindum sëriñ Tuubaa mi xasaayid yi di lii de doon yitteem lool daanañu jox ñuy sotti di bind di ko delloo ba xasida gi ma mujj jëflanteeg jokkalanteeg moom maanaam bind ko jox ko muy xasida ak Nooru Daarayni kon xamoon nañu ko waaye nun ak ñi ko xam ñëpp lenn rek lañu xam ci moom muy léppam di Sëriñ Tuubaa ay waxam ay yëngoom ay dalam ab xolam lépp Sëriñ Tuubaa fees ko dell. xasaayid yi nga xam ne dañ ko ci xamoon ñëpp ba di ko ci dàkkantele sunu borom mayoon ko ci lool mu xam ci loo xam ne danga xam ne lii moom ab gëstu mënu koo mayug yàlla la tawfeex Sëriñ Tuubaa la. ci misaal Cheikh Abdoul Ahad ba mu koy génneloo yenn bayit yi yu mel ne lam yan xuniya bayit yi Sëriñ Tuubaa yooyu bam ko waxee daf ne yooyu yomb naa xam sëñ Moustapha dana yomb ndax lam yan xuni njaarim la ko sëriñ bi tàmbalee waxe xeeti sew-sew yooyu laa ne xamoon na ci loo xam ne ci mbindum Sëriñ Tuubaa mi danga xam ne lii moom du gëstuwaay mayug yàlla la. waaye juróom sëriñ Abdullahi lay wane ne ab cëram da ko àndaale mag ñi fekke dañoo nettali ne ba muy bëgg a feeñ dafa wane ne day séentu gan moom sëriñ Abdullahi boobu la sëriñ Moustapha toll ci feeñ àdduna. waaye juróom yi mu jamonoon teel yëpp bokk ak sëriñ Abdullahi sëriñ Tuubaa kenn ku ne amoon na ci yow cër boo xam ne yombut tàmbalee ci sëriñ Abdul Ahad moom mii ma tudd léegi sëriñ Abdul Qadir sëriñ Saalix soxna Astu Gaawaan ba ci soxna Maymunatu Suxra ñoom ñëpp sëriñ Suhaybu moom moo doon ab cëram sëriñ Moustapha loxoom la woon jege woon ko lool doy na ci sëkk téereb sëriñ Suhaybu bu bari njariñ bii di Qurratul Ayni nga xam ne waxtu wu ne lañ koy jariñoo waaye waxtu wii ci raw mi weeru koor yi ñu ëpp ci ñi naafila daanaka naafila googu dañu koy jëfi ak njariñ ya ca nekk téere boobu sëriñ Moustapha mii la ko sëriñ Suhaybu bindloo moo ko bind ci loxoom ñu mool ko mu tasaaroo ak njariñ li nii mu toll ni ma ko waxee ñëpp xam ko njariñ yooyu yëpp yàlla na ko ci sunu borom di gën di dolli. ñu am ci moom yaakaar lool rafet ci moom njort lool ndax aw doxinam wa ñu xamoon ci moom waaye ak jamono bii ko sunu borom tànnal ngir daja ceeg moom. weeru koor la laylatul qadr te newoon na xayrum min alfi shahr moo gën junni weer te day misaal rek ngëneelam ci tënk bii nu Sëriñ Tuubaa tënkal te guddig àjjuma lay doon kon ngëneelul weeru koor ngëneelul laylatul qadr ngëneelul guddig àjjuma ni ko sëriñam bu baax bii di way juróom bii ma tudd léegi sëriñ Suhaybu nag ko sunu borom tànnale woon noonu la ko tànnalewaat sëriñ Moustapha Xasaayid mii daja ceeg moom. ñu boole keroog ba ñu tàmbalee weeru koor wa taraweex yi naafile yi tàmbalee boppu kaamil bi guddi gii ñu ko jébbale boroomam ci la kaamil bi mat nga xam ne ñenn ci nun ña fa teewoon dañoo dem ca jumaaje ànd ak imaam ji sëriñ Fàllu naafile gi ba mu àggal ba xatmu ko kaamil bi àgg guddi ñaar fukk ak ñeent yi lay àgg ñu bañ sëlmalee ba noppi ca waaxu ca penko ba foofu ñu ko doon waajale ànd ca jullee ga ñu bari ci naafile gi dañoo tëj naafile gi génn taxaw ca taxawaay ba kon xel dal na ci moom njortu rafet na ci moom waaye ku ko xamoon xam doxiinam ak ni ma ko waxee léppam di sëriñ bi dara lu baax du la bett ci moom. yàlla na sunu borom gën a dëggal yaakaar yi ci moom
yàlla na sunu borom dëggal njort yi ci moom. ak dundam itam xëy na gàtt na waaye bari na njariñ lool. juróom benn fukki at ak juróom benn yu teg juróom benn weer la dund te 66 xam ngeen ne mooy limu tur wu màgg wa Allah 66 loolu lépp itam du duggaat ci ngëneel yi. kon daal moom yaakaar yëpp ni ma ko waxee yàlla na ko yàlla dëggal ci moom, yàlla na ko yàlla dolli yërmande, yàlla na ko yàlla dolli njéggal, yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ci barkeb sëriñ bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.